wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni mbokki jullit yi mbokki taalib yi mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel Baol Médias FM ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jaajëfal bu baax ci bàyyi xel gi waxtu mu ne saa su ne jël na yóbbi ak siyaar bi jiital ci zaayibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene ji mu am ci liggéey lislaam saa borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort waaye di nuyu bu baax a baax ak ziyaara Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Jaalihu sama kilifa sama wasila moo ki rakkam yëpp di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér Mouhamadou Diop Thiam njiitul kër gi ñu ngi koy beral nuyu bu baax di ko ziyaara di ko jaajëfal moom mboolem personnel bi nga xam ne ni ñoo bootu ci ginnaawam barakalaa jërëjëf Baye Fall Thiam ci liggéey bu am solo bi ñu ngi lay santaat baax di la gërëm moo fi jógee léegi ci spécial Serigne Cheikh jëmm mi nga xam ne ni moo fi jëmmaloon xalifa général di Baye Fall di ko ñaanal sa borom subhaanahu wa taala yokk ay ngërëmam yokk ay darajam yokk ay maqaamam te taas ñu ci barkeem bi barkati Cheikh Saliou Mbacke góor yàlla dëgg dem na waaye nag ñoo xam ne ab liggéey moo mat mu dem noppalu ji suñ borom subhaanahu wa taala moo dogalee noonu ay mbiram xalaxal mawta wala xayaata dunya de yàlla njëkk bind ci dund kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax sa borom subhaanahu wa taala taas ñu ci barkeem mbokki internet mbokki Facebook nuyu ziyaara jaajëfal leen bu baax a baax incha allah rabbi fas nañ yéene ànd yéen ci émission listixaar ak firi gént ngeen ci àndal seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Serigne Saliou incha allah rabbi dañ leen ubbil itam téléphone bi ngir lan ñi nga xam ne nii dañoo am lu ñu sàkkoo leerlu seen tabihan seen biddiw wala sarax yi nga xam ne nii moo gën ci ñoom ñi nga xam ne nii itam war nañoo tuur deret ak waruñoo tuur deret loolu lépp nit ki da koo war a xam ndax man nit laa koo xam ne nii war na maa tuur deret wala man waruma tuur deret incha allah loolu doomu aadama dañ cee war a génneeku mbokk yi émission bi itam danañ leen jox ay tegtal yu am solo lool danañ leen jox tegtal boo xam ne nii képp koo xam ne nii dangaa dem ba tëju lool nga jàppane dañu laa liggéey moo xam ci wàllum def la wala làmmiñ moo la yàqal wala bët liñ naan dangaa dem ba jàppane yow waratoo mën a am borom kër wala mënatoo am soxna bàgg ci ak jaaxle lool dañ la jox tegtal yoo xam ne incha allah rabbi soo ko defee sa borom subhaanahu wa taala mën na la dimbale ba la nga doon tiit loola saafaroo incha allah rabbi suñ borom subhaanahu wa taala mooy def la ko neex waaye doomu aadama itam ñu xam ne mbir mucc ne yoon wañ la wax da ngay fexe ba jaar ci rek ngir mu mën a mucc ayib incha allah xam naa sax ngir njëkkante waxtu bi moom danañ teel a ubbi antim bi lool ku ñu dab rek incha allah bi ñu mën a ànd ak yow man laa xoolal wax la say mbir su fekkee da ngaa bëgg a jógee ca barab dem ci beneen barab def déplacement wala nga bëgg sax ci kër wala yeneen yu ni mel incha allah rabbi itam da nga mën a ànd ak ñun ci 88 628 19 05 da nga am ay gént yooyee bëgg nga cee gindeeku mbokk yi xam ngeen gént dafa am solo lool ci doomu aadama waaw moom gént daa am solo lool ci doomu aadama nit ki dana tëdd gént googa lan la li ci sa kanam la wala li ci sa gannaaw wala jamono bi nga toll lan la ci loolu lépp gént da koy def ima bu fekkee nag xamoo gént googa incha allah rabbi boo jaaree ci 88 628 19 05 des na la ci dimbale ba nga man ci am ak gindeeku ay sarax bu ci waree ñu wax la ko leeral gu ci war itam incha allah rabbi ñu def ko di ci ànd ak Baol Médias jërë ngeen jëf kon dañuy teel rek tàmbali liggéey bi liñ leen di njëkk a xamal mooy doomu aadama bu ci ne dafa am li ñuy wax tabiha mooy lan suñ borom subhaanahu wa taala dafa bind ay jaamam ci ñeenti yoon naari yu la turaabi yu xawaay yu maay yu waaw naari yu turaabi yu xawaay yu maay yu loolu mooy lan loolu mooy tabiha yi waaye itam doomu aadama yi dafa am fukki buróoj maanaam fukki biddiw wala sax juróom-ñaari biddiw yoo xam ne nii dañoo séddale ko ci bis yi waaw juróom-ñaari biddiw yoo xam ne nii dañoo séddale ko ci bis bi léegi nag doomu aadama bu ni am nga biddiw sa biddiw booba soo ko xamee da ngay daal di xam bis bi nga xam ne nii moom ci nga gën a jamono incha allah rabbi xam ngeen li gën a yéeme sax mooy doomu aadama bu ne
saa yu gënee jamono dafa am ci heure yoo xam ne nii ak waxtu yoo xam ne nii bu ci gënee jamono ay mbiram mën naa naat lool waaye am na ci heure yoo xam ne bu ci gënee jamono tam ay mbiram mën naa xaw a am ay benki ñenk xam naa loolu incha allah rabbi beneen yoon danañ ko gën a yaatal ba doomu aadama yi bàyyi ci xel waaye itam doomu aadama bu ci ne dafa am ci jamono boo xam ne nii boo fa tolloo dafa am tegtal yooyu def saa borom subhaanahu wa taala man laa ubbil say buntu xéewal ndax xam ngeen ne bis yi bokkuñ lim soo delloon ci bis yi maanaam nga ne dimanche altine talaata àllarba ba ci alxames ja bis bu ci ne ak la muy peese bukkut ak morom ja la nga xam ne nii moom lay peese ci misaal bu fekkoon ne da nga dem ci tey la lan nga ne tey la àllarba kon ñu ngi ci guddi alxames nga ne àllarba alxames lan lay peese alxames mi ngi peese ci 981 alxames mi ngi peese 981 maanaam muy limu alxames kon nit ki bu ñëwoon ci yow di la xoolal ndax aaju bii mu am bëgg naa mu lijjanti ko ndax dana gaaw a lijjanti wala gaaw a lijjanti ko wala sax yan sarax la war a mën a def incha allah rabbi ba loola mën a am ak jàppandal da ngay jël turam nga adat ko jël turu yaayam su boobaa sant amu fa yoon maanaam sant doo ko ci boole jëla tur bi rek turam ak turu yaayam incha allah rabbi nga adat ko boole ko ak bis bi su boobaa bis bi da ngay xam la muy peese kon bis bu ci ne am na lu muy peese soo xoolee li ma la wax léegi alxames ji mi ngi peese 981 mooy limam soo demee ci aljuma ji mi ngi toll ci 149 mooy limam nga dem ci li nga xam ne nii mooy gaawu bi mi ngi peese 733 kon xoolal gaawu bi ak li nga xam ne nii mooy aljuma bi ak li nga xam ne mooy alxames bi alxames 981 aljuma 149 gaawu 733 nga ñëw ci dimanche boo xoolee ci calendrier bi nga xam ne moo la jàngal loo xel mën na jóom maanaam xam-xamu biddiw soo demoon da ngay gis ne mu ngi tàmbalee ci dimanche lan lay pees mi ngi peese 44 te boo delluwaatee ci li nga xam ne moom la ñuy wax xaatimu Souleymane am na ci xaatim boo xam ne nii étoile boobu mi ngi tàmbalee ci bisu dimanche nga xam ne boo doon dimbale nit ki di ko ñaanal xaatim boobu da ci am solo lool ndax moom ngay tëjee li nga xam ne ni mooy xawaatim bi ba dara da ko mën a yàq loolu day am solo kon nga ne dimanche lan lay peese dimanche mi ngi peese 44 waaye nga ne altine ji lan lay peese altine mi ngi peese 642 la altine di peese talaata mi ngi peese lan 1064 la talaata di peese nga ñëwaat ci lan arbaxa mi ngi peese 306 léegi 306 tey ku ci mel ni Baye Fall Thiam ñëw na nga la man dama bëgg nga seetal ma ban sarax laa war a mën a génne ba mbir mii may lijjante saa borom def si jàppandal su boobaa da nga koy laaj turam original waaye bu mu ñëw ne la Baye Fall rek xam nga ne Baye Fall du tur waaye nag am na beneen tur nga jël turam booba nga boole ci turam waajuram bu jigéen ak lim bi nga xam ne ni mooy limu bis bi incha allah nga adat ko dana la wax benn sarax boo xam ne nii moo ci aju xam naa mu mel ni ñi ñuy woo dañoo ne ci li nga xam ne nii mooy rajo bu ñu mënoon a bàyyee ba incha allah rabbi liggéey bi noppi ndax dañoo ne ci rajo ku ñu woo ku ne rek mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 incha allah mooy bu jokkoo gi kon loolu mooy li nga xam ne ni moom la ñuy leeral ci ki nga xam ne nii da nga koo bëgg a defal ak seet te wax ko sarax yoo xam ne ni bu ci jaare saa borom subhanahu wa taala mën naa jàpp ndal lam doon sàkku nit ki doomu aadama yi dañuy faral di yàq tur xam nga tur dafa am solo lool ci nit ki tur dafa am lu muy peese tur da lay gindi teg la ci yoon day mel ni ki nga xam ne nii day tukki su tukki bu tegoo ci yoon ab tukkeem dana gaaw lool mais bu bàyyee yoon boobu jël beneen yoon pour mu dem dana jafe ci moom kon doomu aadama yi war nañu mën a xam ne yoon mi jaar da ngay gis magi jëmm yoo xam ne sax tey soo leen laajoon seen tur lan lay wax lu ci mel ni mbokki soxna yi nday ngay dégg nday xam ngeen nday du tur nday ñaari foo ko gisee rek da ngay xam ne kii kat doo man nga am sa doom tuddee ko sa waajur bu jigéen bañ a sàllalu tur moo tax nga naan ko nday waaye xam nga ne nday du tur kon ñoom itam war nañoo mën a xam li nga xam ne ni mooy seen tur ak itam lan lay peese waaye buñ la bëggee ñaanal rek ci turu nday pour mu sotti dana jafe kon tam tur yi normal war nañ di ko am xam la muy peese moo tax nit ku ci ne xam sa tur normal day am solo
waaye itam xam sa limu tur xam sa limu tur léegi nga koy sikkar di ko dóor ay per macha allah day am solo lool waaye itam lu ci mel ni nga xam sarax yi gën ci yow nga koy def comme li ma la wax léegi nit ki bu ñëwee ak bis ba mu ñëw nga jël turam nga peese ko adat ko xam lim bi mu la jox nga delloowaat ci bis bi jël adat booba nga boole ko incha allah rabbi dana am sarax yu mu la wax sarax booba boo ko defoon sa borom subhanahu wa taala mën na laa dimbale ci lu bëree bëri incha allahu rabbi waaye li ma la waxoon ci ne la doomu aadama bi dafa am ci bis yoo xam ne nii heure yoo xam ne nii bu ko gënee jamono day wut ba sonn waaye pour mu am dana jafe waaye nag bu ñu fàtte ne suñu borom subhanahu wa taala moo ne ñaan leen ma may leen ngeen sant ma doole leen te kon nañ koy ñaan ndax nit kat war ngaa mën a am yoon woo xam ne ni da nga cee jaar yoon woowa nga bàyyi xel dox ko oto dab la yóbbaale la waaye mën ngaa bàyyi xel ni man mii kat oto moo may dab waaye oto du la mos a dab da ngay dox ba àgg kon mbiri nekkente day yéeme ba àgg ci lool xam naa ngir njëkkante ak waxtu bi dañuy daal di ubbi antenne bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah muy bu mu jokkoo gi 88 628 19 05 doomu aadama boo koy ñaanal xam-xamu zahir dafa am xam-xamu bàttinam xam nga boo delloo ci xel mu nujoom boo ci demee da ngay gis ne dalay jàngal ne nit ki kat soo maîtriser xel mu nujoom nit ki bu la waxoon turam rek da ngay daal di xam kat kii ban tabexa la dëkk nit ki bu la xam bu la waxee turam am na ci ñoo xam ne nag maîtriser suñ loolu maanaam il faut nga jox leen sa tur waajur bu jigéen nga arat ko wàcc ko di ko moye par set boo ko wàccee dana am chiffre bu mu des chiffre boobu da nga gis ne dana la wax lan ki nga xam ne nii moo moome bis bi ban bis la moome waaye itam ban biddiw la ci moome ngir lii may wax ci wàllum xel mu nujoom maanaam ngeen gën koo xam bu baax a baax mu dugg ci seen nopp yi wala mu dugg ci suñu nopp yi ndax man damay nafaraat ci yéen tubaab bi téléphone yii nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo téléphone yii ñuy jëfandikoo ñaata chiffre la 9 chiffre la am boo ci beewloo sero bi muy 10 àdduna ñaata téléphone ñoo ci ne dama ne àdduna bi ñaata téléphone ñoo ci ne léegi nag téléphone bu ci ne ñaata piis moo ci ne da nga gis ñoo xam ne nii dañuy yor ñaari téléphone ba ñetti téléphone dañuy yor benn piis ñaari piis ñetti piis ba ñeenti piis am na ñoo xam ne ba juróomi piis te piis yi ñu yor duñ bokk ak morom ja waaye léegi bu fekkee ne chiffre yooyu yëpp 9 chiffre la ñu partagé ko ci ay millions yi millions wala ay milliards doomu aadama kon lii ñu lay wax xanaa buñ la joxee ay tegtal war nga koo mën a gëm xam fi ngay teg sa tànk ndax lii li tax ñu koy leeral mooy bëgg kenn ku ci ne ci ñun mën a jariñ li tax ñu koy leeral mooy bëgg kenn ku ci ne ci ñun mën cee jariñ mën cee gindeeku xam fi muy teg tànkam loolu day am solo kon loolu benn parenthèse la boo xam ne rek dañ ci tegoon suñ tànk pour mën a xuus dugg fi ñu jëm boo ko defee ñaam ay gént incha allah danañ mën a jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 su fekkee da ngaa bëgg a takk soxna lu garaaw sax laay wax wala lu garaaw laay waaj a wax lu yéeme muy lan soxna nit ki da nga duggoo ci soxna soosu ndekante moom kat moo la ëpp li ñuy wax bopp wala rawxaana moo gën a soxor sa rawxaan léegi bëgg nga suñu borom subhanahu wa taala dimbale la ba nga moom kat du la tëñ xam nga tëñ su boobaa itam am na yoon woo xam ne nii ca ngay jaar boo si jaar incha allah rabbi sa borom subhanahu wa taala mën na laa musal ci gaafi kooku ndax kenn ku ci ne da nga am ak gaaf léegi nag gaaf gu baax la wala gaaf gu bon gaaf gu baax gi day ëpp avantage ci gaaf gu bon gi kon nit ki soo ci duggee nga jàpp ne kii kat gaafam gi dafa bon ba àgg ci lool jàpp ne sax moom mën na laa yàq lu bëri su boobaa itam na ngay def mooy lan da ngay dellu ci xam-xam soo delloo ci xam-xam dañ la wan yoon yoo xam ne boo si jaar rek incha allah rabbi saa borom subhanahu wa taala mën na laa dimbale ci lu bëri loo xam ne nit doon nga ci tiit ba mu ama ak jàppande loolu day am solo waaye nit koo xam ne da ngaa bàyyi sa bopp noonu rek la nga bëgg rek nga xam waaye jéemoo xam yoon wa nga xam ne nii ci ngay jaar ba mën a gindeeku nit ku ci ne fa nga war a jaar boo fa jaaree ba gindeeku da nga am
solo ci yow te itam dana la dimbale ci ñi nga xam ne nii ñoom nga yor rawat na mbokki soxna yi nga xam ne ñoom nga dugg day gis góor goo xam ne nii day takk ay soxna rek di tàggoo ak ñoom allahu akbar takk soxna rek di tàggoo ak ñoom xam nga loolu nekkul la ko gënal loolu nekkul la gënal ndax boo sañoon soxna soo am yaakaar ba dugg ci saa borom subhaanahu wa taala dana la dimbale ci kooka seen say mën a yàgg ngeen am ci ak njaboot guy dundal lislaam su fekkee koo xam ne itam nekkut ab jullit dana bëgg itam njaboot goo xam ne ni danañ ko dimbali ci la mi nekk waaye itam njaboot goo xam ne ni bu ëllëgee danañ ko mën a xoolee waaye nit koo xam ne ni man la ma bëgg rek laa xam xaw ma lii baax na ci man wala baaxut ci man xaw ma bu ëllëgee lan la ma mën a jural allahu akbar nit ñi nañu bàyyi xel ci li ñu dugg mbir mi ñu dugg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne dee leen tànn li ngeen di dugg maanaam mbir mi nga xam ne ngeen ko dañu ci dugg dee leen ko tànn waaye bu ñu tànn itam nañuy tànn loolu suñu borom mu wan ñu yoon woo xam ne bu ñu ci jaaree danañ mën a tegtalu ba dem suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne dama wàcce doomu aadama ci kaw suuf mu représenté ma tey boo ñëwoon ci Baol Média ne Mouhamadou Diop Thiat laa soxla soo ko gisul lu ñu lay wax soo ñëwee fekk ko fi dañ laa la moom kat daa génn waaye nag soxna Warxa Fall ma nga ne nga daal di dem ci soxna Warxa mu recevoir su fi soxna Warxa nekku itam dana am keneen ku la recevoir nga xam ne kenn ku ci ne dafa am ku lay représenté waaye nag représenté doomu aadama bokkut ak représenté bi doomu aadama représenté suñu borom ci kaw suuf ndax suñu borom moom da nga koy représenté ba pare mu lay gis di la dégg di la xool lépp la def dana la gis dana la dégg li ngay wax ak la ngay jëf ak lépp bokkut ak ki nga xam ne ni moom su teewee teew na waaye bu teewut léegi nag ke teewut moom bu ñëwee dañ koy confirmer dañ koy informer maanaam wax ne ko lii ak lii ak lii ak lii moo xew sa gannaaw kon doomu aadama kat nekkante boo représenté suñu borom ci kaw suuf soxla sax nga xam ne nii doomu aadama am na ko ci moromam doomu aadamam day dem ci kooko su demee ci kooko taxawal ko ci soxla soosu mu mën a faju loolu day am solo waaye nag ñu bëri daanaka la yàlla xam tey na kon incha allah antenne bi dañ koy daal di ubbi ci 88 628 19 0 5 88 la 628 19 05 incha allah 88 628 19 05 mooy buum ak jokkoo gi ko si jaar rek da nga mën a jot fii ci studio Baye Diop fii ci studio Baye Diop incha allahu rabbi 88 628 19 05 88 628 19 05 bu leen fàtte ne dañ leen baaxee ay tegtal yu am solo yoo xam ne bu ngeen ci jaar itam mën naa def li ñuy wax ak gindeeku ndax guddi gi nga xam ne mooy guddi talaata bu ñu doon wax li nga xam ne mooy biddiw bi taxaw ci wàllum xel mun nu joom biddiw la bu am solo leeral gi itam day am solo nit ki xam itam bu subaa itam ban biddiw mooy yeew ak itam naka lay doxee waaye mbokk yi waxoon naa leen fan yi ñu génn ne leen saraxu at mi papier la saraxu at mi lii la papier maanaam kayit bu weex la kayit bu weex kooku mën ku ne incha allah rabbi nañ ko génn dana baax ci yow te dana dimbale ci lu bëree bëri waxoon naa la atam sunu maam Adama alayhi salaam at mu ci ne bu teroo dana am bis bu mu teroo bis booba itam dafa am ay mbir yoo xam ne ni moom lay lëkk lool benn mbir yooyu neex wala mu naqari loolu suñu borom subhanahu wa taala ci coobareem ci lay doxee waaye day wax ne yoon bi boo ci jaaree ma jaara yow ci yoon bi dimbali la ci da nga bëgg loolu moo tax am xam ko daal di am solo lool kon nañu gis ne tey jii ci guddik talaata gi wala guddik alxames sax la ñuy wax ndax ñu ngi ci àllarba ci guddi gi xëy suba ne war a nekk alxames kon bu dee ci weeru olof dañ naan guddik alxames tàbbisi na guddi gi jamono bi may àddu ngay teewlu 22 heures moo jot kon biddiw bi taxaw nii may àddu ngay teewlu suba incha allah rabbi moo war a génn suba biddiw bii taxaw nii mu tudd samsu ñu baal ma damaa bëgg a wax ne maanaam biddiw bi taxaw ni suba kon du génn laa bëgg a wax maanaam biddiw bi nga xam ne moo taxaw nii instant bi tudd samsu moom suba du teel a génn ndax biddiw bi suba ayut ban biddiw mooy biddiw bi ñuy wax mustari moo aye te mustari moom boo xoolee 20 heures la génnoon na ci gannaaw 20 heures jamono 20 heures ci la génnoon kon biddiw bi taxaw samsu moom balaa suba war na génnaat waaye 5 heures lay génn su génn 5 heures 6 heures lay génn kon incha allah rabbi mbokk yi xam naa ñu baal ma tuuti dafa mel ni li may expliqué dafa xaw a am ak jaxasoo tuuti ci ñi may déglu damaa ba jubloo wax ne maanaam ñu ngi ci àllarba xëy suba war a nekk alxames ñu toll ci 22 heures
22h ci lañ toll biddiw bi taxaw kon li ma jublu wax maanaam dëgg-dëgg mooy xamar ñu baal ma damaa juumoon bu njëkk ci li ma doon leeral waaw ndax maa ngoon ci calendrier talaata bi te boo ci nekkee dalay sànni yóbbu lu feneen da ngay gis ne kon guddi tey gi fi biddiw bi taxaw ak guddi démb gi bokkuñ bu nekkee rek ci montor da naan heure bi jotoon démb ci heure bi moo jot waaye bu nekkee ci calendrier xel mu nujoom day am changement ci xam-xamu xel mu nujoom maanaam day am changement ñu baal ma ci loolu waaw kon dama naan tey jii ci guddi alxames ji biddiw bi nga xam ne moo taxaw mu ngi tudd xamar ba léegi macha allah mooy itam biddiw bu leer la biddiw bu am doole la biddiw boo xam ne itam bu mat a bàyyi xel la xamar moomu day nekk bisu lënd altine kon la moome waaye jamono bi may àddu ngeen di teewloo moo taxaw waaye itam biddiw bii nga xam ne nii moo taxaw suba moom itam incha allah rabbi dana génn waaye balaa génn 5 heures la war a génnaat incha allah 5 heures ci fajar war na koo génn kon biddiw bi itam xam ko day am solo lool ndax heure bu biddiw bu macha allah la biddiw bu set la biddiw bu leer la biddiw la boo xam ne nii boo ci dox say mbir saa baram mën na koo jàppandal defal la ci lu koy jot incha allah ndax biddiw bi nag am na ñu ko moom waaye daal yaatu gannaaw mi mel ni aw weer tey bu génnee rek day leer lool ñëpp lay leeral lépp luy dund rek lépp luy mbindeef da lay leeral ci loola kon incha allah rabbi ngir njëkkante ak waxtu wi ñu ubbi antenne bi fàttali leen ko ci 88 628 19 05 ndax 22h jot na ba tegal fanweer ci ay simili 22h jot na ba tegal fanweer ci ay simili kon day mel ni benn waxtu rek incha allah rabbi bu ñu ko amaatee war a mën a yëkkati jotaay bi waaye nag balay booba dañ leen baax ay secret yu am solo yoo xam ne ni diggoon na leen ko te ngeen koy bàyyi xel ci Baol Média incha allah rabbi bu mu jokkoo gi lan la 88 628 19 05 88 628 19 05 waaye itam mu mel ni mbokk yi ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Baol Média rajo Baol Média ñu ngi bàyyi xel ci rajo Baol Média ci YouTube bi incha allah waaye dañu bàyyi xel itam ci Facebook bi itam waaye dañu bàyyi xel ci Baol Média TV dañu bàyyi xel itam ci xel comme matin kon mbokk yi ubbi nañu antenne bi incha allah rabbi 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah ku bëgg am looy sàkkoo leerlu soo ñëwee dañ la ci leer incha allah rabbi su fekkee ne loo xam ne ni hors antenne la incha allah rabbi après dañ la ci mën a dimbale waaye bu mu jokkoo gi ubbi nañ ko incha allah rabbi jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Facebook bi jërëjëf ci commentaire yi am na solo lool xam naa danaa ñëwaat ci yéen incha allah rabbi wéy leen di indi seen i commentaire dama la waxoon sànq ci ngir bin waxtaan bi ne la yow mi nga xam ne nii da ngaa jàpp ne dañ laa tëj ba am borom kër jafe la ba àgg ci lool ba am borom kër jafe la àgg ci lool ban yoon nga war a mën a jaar ba saa borom subhaanahu wa taala dimbali la gindi la ba lam doon yuutu nga mën ko am incha allah su fekkee ne da ngaa tëju mbirum soxna mënoo ko am foo dem ñu dàq la loolu rab dana ko def loolu def dana ko def waaye bu fekkee da nga dugg ci gaal googu rek jëlal lii ñu lay wàññi wax incha allah rabbi nga def ko soo ko defee saa borom subhanahu wa taala dana fëgg buntu yi mu ubbeeku nga mën a jàll soo ko defee nag la ci des na nga xam ne yow da ngaa tënkoon nga jéem a tinkantiku ba mën a jàll loolu mooy lan da ngay wut juróom-ñaari xobi poftan la ci gën mooy dama naan garab gu feebar muntu faj ku feebar déedéet garab day wér mën a faj ku feebar yow may faj itam la ci gën mooy da ngaa war a wér mën a faj ku feebar mais boo feebar daanaka sa xel ci leneen la nekk wér rek ngay bëgg la ma jublu wax foofu mooy doo dem ci ñu jégal ñu doo dem ci garab goo xam ne nii dafa doy waar lool nga ne garab gi kat man ci laa bëgg a dagg faj ci ku feebar loolu xel nangu ko sax loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax kon su boobaa itam na nga dem ci garab gi ñuy wax paftan ci waxtu yooru alxames wala altine kon xam naa suba moom incha allah rabbi paftan yi damay ragal ñu xaw a rak soo demee nga jàng faatatul kitaab benn yoon soo jàngee faatatul kitaab benn yoon nga ne naam lay soo waxee naam lay nga daal di dagg la nga xam ne mooy xobu paftan wi soo daggee xobu paftan wi incha allah rabbi xam naa ñi ñëwoo nañu may tuuti dañoo nekk ci rajo incha allah bu noppi ñu door a déggante ñi ñëwoo téléphone nañu may tuuti incha allah ñu noppi di wax ne soo ne naam lay nga daal di koy dagg soo ko daggee nga daal di def li nga xam ne nii mooy jël xob ba yóbbu ko bind ci tabaat yadaa moom xam naa am na problème
yàlla xam na ne tabat yadaa bu ngeen xamoon njar li ne ci moom tabat yadaa ci boppam lim man ci dindi li ñuy wax def tabat yadaa def amu ci morom rawatina nga boole ko poftan di ko sangoo yàlla buur bi kenn la su boobaa boo ko wutee ba pare incha allah soo ñëwee wutal big fóotar wala daa nga bind ca tabat yadaa abi lahab wa taba ma axne xanu maalahu wa ma kasaba sayasla naara zaata lahabin wa amratu wa amalatun xatabi fii jiidiha xablun mi masadin waaye nag su boobaa contraire ba nga koy def lan min masadin xablun fii jiidiha xatabi xamalatun maanaam noonu nga koy toppee incha allah rabbi ba saar ba jeex su saar ba jeexee nga doon ko jël nga xooj ko ci ndab ci bool soo ko xoojee ci ndab nag di ci sangu incha allah rabbi xam naa ma baamul la ko yow mi nga xam ne ni maîtrise soo tabat yadaa te fekk yaa ngi koy arrêté incha allah da ngay wax min masadin xablun fii jiitiha xatte bi xamalatun wa amrato lahabin zaata naaran sayasla wama kasaba maaloo xanu maaxne wataba lahabi abi yadaa tabat noonu nga koy doxalee min masadin xablun fii jiitiha xatte bi xamalatun wa amrato lahabin saata naaran sayasla wama kasaba maaloo xanu maaxne wataba lahabin abi yadaa tabat jërëjëf kon teg leen fii seen baaraam insha allahu rabbi deuxième numéro bi danañ ci ànd ak yéen àggale ko waaye mbokk yi ànd ak cabine médicale Khelcom Xéwal TV ba leen fàtte abonné te aimé tey partagé insha allah rabbi ku bëgg ñu seetaan la numéro yaa ngi noonu mën nga see jaar bu soobee yàlla suñu borom wa taala jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah kër gu mag gàngoog di Khelcom Xéwal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Khelcom Xéwal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Khelcom Xéwal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey